Tottenham Ligue des Champions war na mën a def dara cette année war na mën a def tane gis nga Pape Matar Sarr bu continuer ci lancé bi Kudus yeew bu baax équipe bu garaw ngay gis foofu sama waa ji mais Kudus problème Kudus dafa xaw a individu dafay téye ballon bi moom kese loolu tamit moo yàq Kudus mun na fubal trop ballon am kay munoo koo jël si tànk yi vraiment. Kudus il est un peu doole mun na fubal garde le ballon. ouais mais mais il aime trop garder le ballon lui seul dafa bëgg loolu trop da ngay gis yenn saa yi dafay war a def ay passes yoo xamante ne en avant la nga gis mu téye ballon bi téye ko ba day obligé defaat passe bi arrière donc bu xawee yeewu tuuti nii comme papa yi dafay baax trop ci Tottenham man moom Tottenham vraiment mooy club bu ma gën a bëgg a dajeeg si football parce que man dafay génn football jàmmaarloo ak yow bu Liverpool daje buy tasee ak Tottenham du ma tiit ak lu mu baax respecté naa leen trop mais du ma tiit parce que xam naa ne du défendre en même temps bu dee seen stade la day baax match bi day neex bu nekkee suñu stand fii la yaa ma gën a xam day neex loolu moo tax ñoom seen équipe bi respecté naa leen trop mais ñoom laa gën a ñeme donc vraiment ñoom tamit ñu ngi si lancé bu baax Ligue des Champions tamit buñ góorgóorlu moom mun nañ ci sori lool parce que club yi ma gis fii ay Real Madrid bii ma gis gënu taxaw Tottenham mën na dëggal boppam football ak ñoom ak keneen non Tottenham ren baax na de Tottenham problème entraîneur lañu amoon te instant am nañ coach bu baax waaw te def nañ recrutement bu baax aussi waaw milieu terrain bi moom ñëpp a mën a football entre Bergwijn dañoo jënd ay joueurs dañoo jënd de Bentancur ñoom ñëpp ay même seen boy bi nu mu tuddee boy anglais bi nu mu tuddee Johnson milieu bi Johnson ku baax la sax waaw Johnson tamit ay na tamit Bergwijn foofu la ne non waxuma la Bergwijn de anglais bi Van Ven wala ki ñu doon wax niveau Neymar ngay wax yow